إلي قاد الله يوم الجمعة ما لي من باخ خديم جماع إلي قاد الله يوم الجمعة ما لي من باخ خديم جماع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجماع. kon mbokk yi ba tey ñu ngi wéy ak yéen fii ci Touba ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké jëwriñi Xaadim Rasul noonu ngeen ko seetaane ci direct bi waaye xool ko ci suneen yi reportage yi jiitu muy zikrullah bi ni ko sëriñ bi diglee zikrullah bi juróom-ñetti waxtu ba fukki waxtu noonu la ko Baye Fall yi defee noonu lañ ko daal di respecté heure bi nga xam ne nii ci teewaayu kuréelu zikrullah yi waaye ci teewaayu ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi. boo leen gisee fi ñu taxaw nag buntu résidence Khadim Rasoul ci biir nag kuréelu Hizbut Tarqiyyah mu ngi ci biir waaye ñu jàkkaarloo ak bâche bi nekk buntu kër sëñ Fallou di bokk ci bërëb yi nga xam ne ni foofu la ñuy dundalee njàngum xasida mi biir jumaa ji ñuy jàng alxuraan ñoo fa nekk waaye yeneen kër yi nga xam ne dañoo wër jumaa ji itam noonu la ñuy dundalee njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi ni ko sëriñ bi digle woon rek bu 10 heures jotee rek ci la ñu daal di tàmbali njàngum xasida mi ci kuréel waaye li ko jiite nag durusub alxuraan bi ak xasida yi dafa àndoon ak zikrullah bi kon ci kanam tuuti ñoo ngi fii buntu résidence di xaarandi xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu war a ñëw nag fi nga xam ne nii foofu lay nekk ànd ak mboolem kuréel yi nga xam ne nii tey jii ñu ngi tàbbiwaat ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha ci fàttali di ñaari ajuma yoo xam ne nii tey lañ ko tàmbale ak bële di ñëw zikrullah jàng alxuraan jàng xasida di ko ci ñaanal mu yàgg fi loolu tëwër kon ci kanam tuuti dinañ ànd ak yéen ci deuxième partie bi muy li nga xam ne moo di njàngum xasida mi. alhamdulillahi alkarimi dhil minan ala ishtighali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarimi dhil بالمعلوم ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا على الذي من بمراده اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينه وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم هذا وإني اليوم يا وهاب غيرك في الدارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك ثم إليك لا إلى سواك قد سرت لما لم أجد شرواك فجدت لليوم بخير منني وقدتني إلى اقتفاء السنن من بعد ما كاد امتداد Abdou Dieng ñu ngi lay ziare bu baax di leen ndokkeel ci liggéey bu am solo bi muy njàngum alxuraan mi di benn ponk bu am solo ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha yi ngeen koy taxaw wàccuwaayu alxuraan ji ak ndigal li ak yëpp kàddu yooyu barkeeloo rek bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Abdoulahi ñu ngi lay nuyu di jiital si bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan sunu borom gën ko fay yàggal te ànd ak wér di nuyu itam mboolem ñi bàyyi xel rek liggéey bi di leen jaajëfal si taxawaay bi ni nga ko waxee rek lii day ndigal loo xam ne dafa bàyyi koo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi seet lépp luy jëriñ am jëriñ daal bi suñu bay mu leen koy joxoñ nga xam ne day toppandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy ko ci li mu waxoon ne
amul lenn loo xam ne gis naa ne aw jiw nga fa loolu la tegtal naa leen waaye gisuma lenn loo xam ne am aye nga sa lu dul ne wax naa leen ngeen sori ko kon Sëñ Muntaxa looloo tax yéeneem du rëy jooju bëggam googu bëgg Sëñ Tuubaa bëggam googu bëgg sunu yonent bi moo tax waxtu ne muy xel xool lu jëriñ xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu daal di jël ay ajjumay Tuubaa ci ni mu ko jëlee ci ndigal yi mu ci joxe ci njàngum alquran zikrullahi njàngum xasaayid nga gis ko nii nga ko gis rek mu yëpp xëy si ba baag léegi kenn ku si nekk fa nga sa war a féete rek yaa nga sa di def lañ saban ndax mën ngaa dikkaat tuuti rek ci yow say jàngat ñeel jublu gi ak yéene ji nga xam ne ni Cheikh Mouhamadul Mountakha yéen ak na ko jàmm mboolem jullit yi rawatina taalibe Cheikhul Khadim yi ba tax muy digle lu mel nii. xam nga sëñ Abdoulaye daam lu waxoon yàlla na ko yàlla fay dana woon fépp foo gis lu baax nekk fa dañ fay def lu baax waaye fépp foo xam ne defuñu fa lu neex yàlla bu fa jàmm njëkkee du ko mujj ñoom xam guñ xam ne suñu borom waxtu wu nekk mi ngi ànd ak jaamam yi si yërmandeem lay sabab nag yërmandoo di wàcc ñoom dañ koo xam te loolu dasaa bokk tuub delluwaat ci yàlla dasaa bokk sarxe dasaa bokk di jàng alquran dasaa bokk di julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam dasaa bokk kenn ku ne la nga ëmbal sa morom ci lu dul noonu nga bàyyi ko te xol yëpp ñu fóot ko ba mu set daal di si dugal suñu borom moo tax waxtu wu nekk rek sëñ bi di ñu wax ne buñ maanaam waruñu see jóg benn yoon waruñoo jóg si alquran benn yoon waaye nag day rawati nag su fekkente ne bi si ajuma yu tentee nii doom daf ñu koo digal loola kon xam na moom lam say xëcc sa biiru baatinam waaye mbiru saxeer su rek xam nañu lim ci jëriñ ci xol yu sell yi ñu say amee waaye nekk gi ñu nekk ci ndigalam loolu nga xam ne moo dox suñu diggante ak moom ndax suñu diggante sëriñ bi weesul moom mu ñu digal ñun ñu koy jëfee te gis nañ ne mboolem lu mu mës a digal rek lu ñu amal njëriñ la dañuy jàpp ne nam daan diglee te faral nañ koy def saabu nawet bi jege si fu nekkal suñu waa digle ay ndigal yoo xam ne day jëm ci am njàng wala ay tuub wala sàkk sarax daa mel na xëy na yooyu mën naa bokk sa yooyu waaye bu dul loolu yi rek moom gannaaw moo ko digle rek dañuy xam ne njëriñ dong la làmboo loolu daal lañ ci jàng fi ñuy jeexale mooy ay ndénkaane ak i soññe ñeel mbokki taalibe yi nga xam ne ni dañuy faral di teew ci bërëb yu tedd yi rawatina nag ci njàngam alxuraan mi ak lépp lu aju ci ndigal li. waaw xam nga alxuraan dafa wax ne wa man yu'azzim hurumaatillahi fa huwa xayrun lahu waaye inda rabbihi la katib nee na ku warmaal li yàlla warmaal moo gën jaw bërëb bii nag daa bëri warma ndax fi la Cheikhul Khadim nekk fi la jumaam ji nekk fi la ñuy jànge xasidaam fi la itam alxuraan yi di yëkkati Baay Faal yaa ngi nii di yëkkati pour yàlla gaa yu baax yëpp a ngi te dañoo wax ne fépp fu ñuy jàngee alxuraan ak ko tudd yàlla jinne yi dañ fay ñëw ñu gëm yàlla ci jinne yi ak malaaka yi kon bërëb la bu laaj warma kon lépp luy gën a tax rek mu sell te jëf moom rëy gaag néew ga donte am na fa solo waaye dafa am loo xam ne moo ëpp solo mooy sellal gi te sellal gi mooy def ngir yàlla ak itam nag pas-pas di xolal yéene nga xam ne booy toog di taal tàmm liggéey bi nga fas ci liggéey Sëñ Tuubaa nga fas ci jëfe ndigal la si mu taxaa wax nga fas ci itam ñaanal xéewal boo xam ne yàlla da koy sotti ci réew mi waaye def jàmm ci àdduna bi defal jàmm waa réew mi yëpp may ñu nawet boo xam ne lañ sa bëgg lépp lañ ko mën a am te du ànd ak benn lool yooyu yëpp daal moom ay dénkaan yoo maa ko jëlee sama daal bi ngeen nekk ci ndigal li di taxaw lépp lu jëm ci kuréel yi liggéey bi nu mu tënkoo ak lépp loo ciy leeral rek ak soññe yi bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu bu baax di siyaare bu fekkee ndigal li moom ci jotee mu jaar ci suñu suuti jëwriñ daara ji ñun ñi nga xam ne ñoo yor taxaw kuréel yi ànd nañ ko tënk ko ànd ko itam ak kuréel yi ni ci biir dëkk bi yëpp moo xam ne lu xasida jabaru sëñ am sa wala xidma jumaa ji wala ñëpp rek ñu àndandoo bu dee fii nag muy mbaar mii nga xam ne moo jàkkaarloo buntu kër Sëñ Fall lenn ci kuréelu Hizbut Tarqiyyah yi ñoo fi nekk ak yenn ci kuréel yi nga xam ne itam mu ngi bàyyi ko ci ahlu xasida yi nga xam ne ñoo ànd seen sa nga xam ne ñoom am na ci seen kuréel yu ñëw fii naka noonu itam am na kuréel yoo xam ne ci Hizbut Tarqiyyah lañ bokk dem nañ ci fii nga xam ne fi Sëñ am sa nekk Sëñ Ablaat jàng boo demee résidence yi mooy kër Sëñ Tuubaa yi am na kuréel yoo xam ne ñoo fa nekk ak nekk ak Sëñ Muntaxa xalifa général des mourides ña na fi yàgg te wér loolu itam bi ñu xëyee ci juróom-ñetti waxtu muy 8 heures tàmbale nañu durus bi diggante alquran ak jiwaani ak xasida yi biñ demee ba 10 heures nag niñ ko digle woon ci la njàngum yëkkati bi tàmbali nga xam ne barab yi nga xam ne yëpp kon moo wër jumaa ji kuréel yi ci waxtu boobu lañ tàmbali ci tënk daal liggéey bi noonu la demee boobu léegi itam mu ngi wéy kuréel bu nekk
xasida yi ngay jàng ak daaj yi ngay jàng wuute na ak sa morom bi muy jàng loolu itam ñu ci jublu ngir ñu jàng xasida yu xaw a takku ak daaj yu xaw a yaatu. naa benn soññ rek jëmale ko ci mbokki taalibe yi teew kuréelkat yi rawatina itam ci ajuma bi di ñëw ñu xam ne itam ni la war a demee incha allah. waaw soññ bi daal weesuwul fonk ndigal li rek ndax sab sëriñ moom la mu xam ak lam la bëggal ak la mu gis ginnaaw yow mënoo koo gis la ëpp solo mooy bu joxoñee bul xool xat-xat bul xool yitte bul xool jamono waaye da ngay xam ne jëfe ndigal sa njëriñ ci la nekk loolu kon dongo yëpp xamee ko noonu bu ne woon at mi yëpp ajuma ju ne nañ ko dundal it ñëpp dañoo war a jekk ci dundal ajuma ju nekk yàlla def tawfeex nag yoonu murit kuréel xasida yi moom bari nañ fi jàngkatu xasida yi bari nañ fi juruskat yi bari nañ fi kon yaakaar naa ne dundal bis bi moom du doon lu jafe la ci des rek mooy am pas-pasu ni ko sëñ bi bëggee ak waxtu yu mu génnee ñu fexe ba lenn lu seen ñu def ko ni nga xam noonu la ko diglee. وكثرا خيرات هذا البلد ورزقه ولتكفه عن نكد ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم ونجنا من شر هذا الزمن وشر غيره وكل فتن والتقنا شر النصارى واليهود وشر إبليس وكل ذي جحود والجن والدجال والسودان في الشرق والمغرب والبيضان وشر ما في الأرض طرا والسماء من ظاهر وباطن maa ngi lay delloo siyaare tey ñaan yàlla nañ yàgg siyaarante te kilifa bu baax gi nga xam ne moo ñu digal lii yàlla digle yonent bi digle ko sëñ Tuubaa digle ko yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér mu yàgg nu ko digal ñu yàgg koo def man nag sant laay def may fekk ci bis bi ma fekk bis bi ci jotaay bi ma toog dend ak ñu baax ñii sëriñ Abdul Xaadir Bousso moom sëñ Abdul Mutalib Bousso ak sëriñ Abdul Ahad Mbakke mii di doomi sëriñ Abdul Karim tawam Alaaji Mouhamadou Fadal ba sëriñ Abdul Karim mu mag ma nga xam ne moom lañ tuddee sëriñ Abdul Karim mii ci bis bu tedd bii ci barab bu tedd bii ci ndigal lu baax lii ma toog fi yàlla baaxee ma toog ak ñii nii di ko def loolu maa ngi ci sant yàlla waaw ci ndigalal sëñ Modou xam maanaam ndigal lu rotee ci sëriñ Mountakha mii sëriñ Touba jëm si ci sëñ Mouhamadou Xabbaan moom Alaaji Mouhamadou Fadal Mbacké loolu lay sant yàlla la ma cay dolli nag mooy est-ce que sëriñ Touba lii sëriñ Touba daal sëriñ Touba moom la yàlla faral alhamdulilah bi ñu yàlla defee ñu farak ki yàlla faral bis bii nañ ko daa woote wuñ sax genn wàll ga te tey la gën a xumb tey la gën a def lépp maa ngi jokkoo léegi sëñ Abdou Fatah muy yéem a ko def lépp bëgg kenn ku ne mu di la ca jéem a jox as kii mën a ko kenn defu ci dara sëñ Touba la yàlla nangul ku yàlla nangul nag sëñ bi dafa neex a liggéeyal loolu rek laa doon wax nag maa ngi siyaaru ku baax ki loolu tey ñaan yàlla na fi yàgg te ànd ak wér wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu الأدب وبالتجرب وكفر اللعب فإننا وإن تجرأنا فلا نرجو سواك كلنا تفضلا ولا تواخذنا بكثرة الفضول في ظاهر وباطن وبالغفول وكن معيذنا من الوباء وكل نازل من السماء وكل ما يدور في الأرض وما بينهما يكون يا رب السماء وجذب قلوبنا مع الجوارح للبر والتقوى بجاه الناصح وصليا أزكى صلاة دافعة daal woote bi mel na ni li ëpp ci daaray alxuraan yi wuyu si nañ ko fii ci jumaay ji عليه والآل بأفضل سلام وصحبه ومسكن قط يا سلام وزكي نفسي وزدني علما يكشف في الدارين عني هما وطهر قلبي وزدني حياة وأحيني في طاعة يا ربي واجعل يميني كسحاب في سخاء ميمونة في شدة وفي رخاء
yàlla yàlla suñu borom teg lépp yàlla mooy jàmm réew mi jàmm jullit yëpp ak يسلكن اليوم أنفع طريق بحرمة المشفع المقرب والآل والصحب وشهر رجب جدلي بالتقديم والتصديق بحرمة المقدم الصديق وليجد بالحق والتوفيق بحرمة الموفق الفاروق وليهب سعادة الدارين بحق عثمان أخي النورين ثم بحرمة إمامنا علي هب لي في الدارين صيتا يعتلي يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا قبل نظمنا بحرمة الحسن والحسين مع حرمة كل من إلى الصحب جمع وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع الزوجات وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الغر الكرام وحرمة الكعبة بيتك الحرام وحرمة البيت المقدس العظيم وبمدينة رسولك الكريم وبيتك المعمور يا رب وما يسوره من ملك فوق السماء وجاه كل ذي هدى من صالح أو عابد أو ناصح وجاه كل من إليك ينسب هب لي ما منك جميعا أطلب واتكفني جملة ما أعوذ منه سريعا بك يا معيذ فلتجمعا بيني هنا وبين ما يسوقني إليك حيث علما وكل ما عنك يعود يا بديع فلتفرقا بيني وبينه سريعا أنا الذي أسري إليك عازما على أن أحسنا أنا الذي لست أميل أبدا إلى سواك ndax tey ajjuma la naka jekk liggéey daayira Moukhaddamatoul Khidma ajjuma dafay ràññ ci fajar gi ñu xëy bale jumaa ji lal tat yi def ci lu neex mi dee de mi ñëw taxaw ci bunt yi ngir jubbanti sax tey xajjale góor ñi ak jigéen loolu kon moom lañ wéyal tey nga xam ne gis na boo xam ne spécial gis nga jumaa ji ni mu teelee fees te mi di jotagul kon jaadu nañu teel a xajjale góor ñi ak jigéen ñi ba doo julli ci penku bi di gis jigéen ci sa kanam wala jigéen ci sa ginnaaw loola moom beneen bi ñam yi nga xam ne ñu ngi koy indi ñu fexe ba organiser ko ba couloir yi yokk bi ci lay nekk ñu xam ne mooy jëmmi yaxum jumaa ju mag ji bañ ñam moom toog jàngal loolu daal boo ko dee xool mooy liggéey bi nga xam ne daal mooy ñu koy def ci suba ba léegi ngir fas yéene daal li sëriñ bi dig na diir bi mu waxoon na ci lay tàmbali ba diir bi mu waxoon na ci lay yem ku ñëw da nga mën a teewlu ànd ak dal mën koo def xëy na mën nañ nekkoon ni ngeen ko organisé mbokki taalibe yi wuyu si tey gis ngeen lu kawe njort ci jëfe ndigalu nga xam ne ni sëriñ bi joxe na ko waaye jaarale ko ci Moukhaddamatoul Khidma ngir wakkar jumaa ji waaw mën nañu wax ne daanaka 70% yi réussir nañ ko ci nos bi gisaguñ benn rëq-rëq boo xam ne mën nañ koo constaté loo xam ne ay foodaa la wala ak nit ñi ñàkk dal la nit ñi neex nañoo jubbanti ngir mën a jëfe ndigal gis nga diir bi ko sëriñ bi wax ni mu gàtte waaye tamit yéen tamit lu mel ne communication bi ak Mouridiya ak lu mel ne Touba ak télévision yi ngeen lëkkalool communication bi tax na it ak plateau yi nga xam ne organisé nañ ko mel na ne nit ñi déglu nañ ko tax na ñu yomb jubbanti diir bi li mu gàtt it c'est comme daayira Moukhaddamatoul Khidma it maanaam tàmm na organisé te làggi na ci maanaam tàmm na ko loolu it day yokk ci moom ba dañuy daal di mobiliser membre yi nga xam ne ñoo ko war a def ngir ñu def li ci am solo rek mooy sëriñ bi li mu bëgg moo ko xam maanaam li tax mu jëf digle ko moo ko xam maanaam ñun jëfee la ñam te bu ñu ko jëfee suñ njariñ la njariñul Sénégal la njariñul àddina bi kon nag muy ñu Moukhaddamatoul Khidma ci Hizbut Tarqiyyah wala fu mu mën a doon ay soldats yi Sëriñ Tuubaa la yoo xam ne defuñu lenn lu toog fi ngir déglu ndigal ci ki fi nekkal sëriñ ngir ñu tax xam ko gaaw mën a jëfe ndigal loolu ngir mu jariñ loolu nag yàlla ñu yàlla dimbale ba ñu matale ko ba jant bi sox fi ko sëriñ bi yamalee insha allahu rabbi ñu ngi leen di sant di leen gërëm وكل طائر وكل ماشي وكل خامل وكل فاشي
وكل حاسد وكل شان وكل جبار وكل جان ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر جن مع شيطان مريد وشر ذي القرب وشر الناء والحر والبرد وشر الماء وسودني وأيدني أبد وطهر القلب وصحح الجسد. yéen a ngi kër sëñ Abdou Lahad benn ci bërëb yi ñuy dundalee ndigal li ànd ak waa kër sëriñ Amsatu Mbàkke ak mboolem kuréel yi nga xam ne nii fii la ñu nar a yëngoo noo ngeen ko organisé fii tey. bismillah bismillah inna walillah ma tawfiq illa billah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe bi am na ci lool jotaay bu tedd bii nga xam ne Cheikh Ahmadou Mountakha yàlla na ko suñu borom yàggal lool te may ko wér moo ko woote tey jii tàmbali ko ci su tey jii mel na jotaay la boo xam ne nag li jëm ci wàllu alxuraan ak xasida ak sikar la waaye li jëm ci wàllu xasida yi suñu am sunu bàkk am suñu soin bu di ko defee fii ci kër Sëñ Abdou Lahad waaye mel defee gi ko koy defee moom mbooloo mépp ñoo ko ànd moo xam ñu nekk ci sorxe yi nekk ci biir Pape Sëñ Fall wala ñu nekk ci mboolem seen wër ci tubaab yëpp suñu am sunu noonu la ko ànd ak ñoom ndax démb rek def na visite ci mboolem barab yi nga xam ne ñu ngi fay def njàng mii nga xam ne moom la ñu waaj tey kon nag loola di jéego boo xam ne bu am solo la ñun nag suñu taxawaay fii mooy kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a barkeelu kenn ci biir dëkk bi comme ni ma joxee ndigal day mel ne kuréel yooyu yëpp ñu ngi leen waajal ci diggante ñetti barab yi ñu barab Sëñ Fallu ak fii ñu nekk ak Sëñ Abdoulaye borom dër bi ak diggante Kër Sall ak Sëñ Amata su ko defee noonu lañ séddalee kuréel yi ne ci dëkk bi yëpp nag su ko defee fenn fu ne ñu xool ni ko fa war a nekk yóbbu ko fa ñu ñoo liggéey fii nag bañ xëyee ba léegi dañoo séddale njàng mi kii gës bu mooy muqaddimat su ko defee kuréel yi nga xam ne ñoo fi war a jàng dañ koy séddoo kuréel bu toog ba barkeeloo tuuti rek jox sa moromu barkeelu su ko defee noonu lañ ko yiwee na la fii tey ci wàllu bis bi dem ba jàmbale suba ba léegi demee loolu la ñuy wéyal nag ba ba ñu julli àjjuma incha allah bu ñu noddee nag dañuy arrêté lépp su ko defee bu ñëwee ba julli ba noppi danañu wéyalaat ba waxtu bi nga xam ne la sëñ bi joxe ndigal fii ñu war a yeewee loolu daal mooy programme bi nga xam ne moom la ñu wàññi fii léegi ñëw itam ci ndigal li la xanaa looy soññ mbokki taalibe rek ngeen mën ko wàññi incha allah. waaw day mel ne ndigal li sax xëy na yéex bu mu yéex a tàbbi ci ñu bëree bëri moo tax wàccaay yi waaye nag comme def nañ ko tey war ko defal ajuma ji di ñëw ñu soññi mbokki taalibe yëpp rek ak fu ñu mën a nekk li ko sëñ bi waxee ñenn fañ nañ ñu defee ko fa waaye ñun ñu ne ci biir dëkk bi it nañ gën a farlu bu baax ndax ndigal lu Cheikh mën na tax a joxe ñu ko ajumay Touba waa Touba war na cee ko sot kon nag ñëpp war nañoo ñëw ndax yëf yi suñu yombal na ko ci mën a sikkar nag nay sikkar ki nga xam ne day mën a yëg xasida ci ma alxuraan jàng alxuraan loolu ko sëñ bi sa daanee kon nag saa bu ndigal jibatee daal noo ngi tub ci soññi gi soññi suñu yokk taalibe waaye daal li war a mooy kenn war a def dara li sax mu taxaa masul loolu mooy li ñu war a def kon loolu ñu ciy soññee bu baax a baax taw yi nag rawatina kuréel yi moom bari waaye boo xam ne fii rek li fi naroon na jàng ci ay kuréel kenn xamul nu mu toll waaye nag xam nañ ne ñëpp mënuñu fay jàng kon loolu ñoo ngi koy dugal mbokk taalibe yi bu baax a baax xam ne daal suñu yéene mooy ñëpp jàng waaye nag li fi xaj rek moo fi mën a jàng ñu leen di sant bu baax a baax leen gërëm jërëjëf mbokk yi ba tey ñu ngi ànd ak yéen rek ci àjjumaay Touba ñoo ngi fii nag ci biir kër Serigne Touba gi xam ngeen ne fii ñu nekk jàngkatu rajas yi ñoom lañ ci féetale at mu jot ñu fiy def liggéey bu am solo ci taxawaayu Serigne Abdou Lahad Koundoul sëñ Abdou Lahad kon mel na ni fekkaat na leen tey jii ngeen di taxawu liggéey bu am solo bi loolu ci mën a tënkal fii ci biir kër Serigne Touba gi. ñu def yaaru baax a baax ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu taal bu wér comme liggéey bi comme ni ñu ko annoncé rek comme ci yaatal liggéey bi rek wax jàng rek xam ne kenn ku ci nekk mën na yóbboo fenn rek xam ne rajo kat yi ñu ber leen ci pour yóbbu tamit ñëpp daal di jël ci loxo ñu ko taxawaay bi nag di tëri bi joxee ndigal kalima ko xam ne buñ daanee leen ci café rek lañ commencé ubbee at mu jot xam nga mat la bu ko waxee nañ ubbee liggéey at mu jot dañ noonu lañ koy def nii na lañ koy yendoo ba ngoon ñu jàng ba noppi rek jox sa morom jàngeen boo xam ne comme ni ko sëriñ bi bëggee rek noonu lañ koy defee waaw lépp ñu teg ko daal ci tawfeex joo xamante ni mooy ni ko sëriñ bi bëggee rek waaw kon lii noonu la ko sëriñ bi defee fi ñu am rek sëriñ Sonia bu ñu baax bi xool liggéey bi ànd ko ñun bu baax a baax di ko rafetlu bu baax a baax a baax. kon loolu xay ba suba ak léegi ñaata jàngkat ñoo fi jot a jaar lan ngay jël. waaw li ñu jaar bu ñuy jàngkat nag xam naa ni war naa mat
war naa mën a ko juróom-ñetti jànkat waaw ci Bamba Ndiaye mii xam naa juróom-ñetti jànkat ci lay tollagul xam naa fii ba 18 heures dinañ mën a yóbbu lu bëri bëri ndax jàng nañ ci xam nga mel na nu bàyyi xadim xam nga foofu tey di jàng nañ ko fi jàng nañ xam nga waxaana xaqat jàng nañ ci Ahmadou Mouhniyane jàng nañ fi yaa tey di jàng nañ fi xam nga kooku comme toll waaw ma faatal bis tey bi roxadir loolu daare ni waaw comme ko def ci astaghfirullah bi képp koy jàng rek boo ñaan danga koy ñaan waaw ba noppi nag ñaan feex Mamadou Moustapha mu yàgg bi ñu ñëwit ñu ko fas yéene dundale xam naa kàddu yi ngay tëjee ay soññe lay doon waaw comme ni ko sëriñ bi rek ñu ko bëggee daal bu ko sëriñ bëggee rek koy defee war nañ ko yéene daal bu ko heure bu nu ko sëriñ bi soññee nga ànd ko ko bëggee ak yu ma gis ne ci war boo dem jàng di xam ne yëpp comme ni ko ànd rek ñu ko ànd ni ko sëriñ bëgg noonu lay amee incha allah xam nañ ko yéene ànd yéen ngi rafetlu liggéey bu baax a baax ngi rafetlu liggéey bu baax a baax suñu daa mujj jàng xam ne dañoo xam dal bi wax ko sëriñ bi joxe ndigal ci xam ne rek ñun ñëpp képp ku ci xëy rek ngay jox وللذي لها لخير ركنا ولتجعلنها ذات الامتلاء نورا ورحمة بلا انتهاء ورزقها اجعل أطيب الحلال في العسر واليسر على توالي وليجد فيه بعلم ينفع jaare ahlu café tey yéen a ngi ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha ni ngeen koy defee ci bépp liggéey ngir séddale café gi liggéey bi ngeen ko tàmbale ak léegi ak lépp loo ciy tënk tey ci organisation bi bismillah waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di santaat sëñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye tam di sant kilifa yëpp di rafetlu bu baax liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci kër sëñ Touba gi ànd ko ak soxna Mame Issa Mbacké ahlu café tey nag fédération ahlu café international ñoo fi daje mooy fédération bi nga xam ne moo ëmb mboolem daayira ahlu café yëpp composé kenn ku ne yabal ay élément am ñu ñëw fii fas yéene taxaw ci liggéey bi taxawu li nga xam ne mooy café gi waaye bernde yi nga xam ne moo ànd ak collation bi ñu ànd ko waa Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne ñoom lañ ko yàgg àndal muy côté bi nga xam ne ñoo féete ci wàllum collation bi ak sëñ Moussa Thiam ak sëñ Ismaïla ñu bokk liggéey bi di ko defee niñ ko daan defee te mooy bisu xasida bi bu ñëwee ñu wër dëkk bi mboolem lu liggéey bi laaj ci ay taxaw yoo xam ne dañ ko war a taxaw rek ñu def ko bu ñu ñëwee tam lu mu laaj ñu def ko ci daal. doon xayma tey suba ak léegi li ngeen jot a def ci café ay mbana ay bërigo ñaata ngay xayma ci gàttal. waaw kay bu ko defee ci suba ak léegi comme wàcceegul nañ ñaari saako suukar mën nañoo xayma juróom-ñetti mbana jàllagul na daal yoo xam ne ci ndékki li lañ ko def d'ailleurs des na benn séance boo xam ne ñoo ngi ko war a dóor ak bu ngoonee aussi beneen boo xam ne danañ ko jàllale gàtt daal jàpp nañ ne bu ngoonee moom danañ def 18 mbana moom danañ ko def moom. ajuma ji di ñëwit incha allah bokk ci ndigal li noo leen koy waajale ci ay soññe. comme niñ ko daan waajale d'habitude rek soññi mbokk taalibe yëpp mboolem waa ahlu café fekk fépp foo xam ne membre ahlu café nga fa ñu koy wax ne bisu tay bi ab tàmbali la rek mais yegale bi mooy ajuma bii di ñëw te moom mooy bis bu mag bi kon tay mooy misaal bi incha allah rabbi bis bi di ñëw nag moom mooy liggéey bi ñoo waajal ko bu baax a baax luñ def tay rek incha allah rabbi ajuma bii di ñëw dañoo bëgg a def ñaaram ci kàttanu yàlla. waa collation rafraîchissement ngeen nekk tey ci digg liggéey bi muy ndigal Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ngeen koy taxaw fépp rek tey liggéey bi tey nu mu organisé wu ak loo ci mën a tënk. jërëjëf wala ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel ci ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg ci defee rek ñëpp ñu seen ci ndigal li nga xam ne bëgg ci kontaan ci loolu nga xam ne dimbali dimbali ak lépp la ci ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe ñu koy jëfee lu nekk والولد ومسكني لك وديعة أبد وهاك دنياي مع أخرايا ففيهما عن نصرف الرزايا واصرف عذاب النار عن جملة من يتعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقاربي في الطين أو في الدين والأجانب فليكن حصنا ودأبا يا صمد تولني ولا تكلني لأحد وارحم جميع المسلمين أبدا وصليا وسلما سرمدا على محمد وسيلتي لك وليهب حسن الختام عندك ولتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة وليجد بكل ما طلبت بذي القصيدة كما التمست
رب إنك قلت وقولك الحق ووعدك الصدق فإني قريب نجيب دعوة الداعي إذا دعاني فقد دعوتك فأجب دعوتي كما وعدت فإنك لا تخلف الميعاد فأعطني كل ما سألتك في هذه القصيدة وأعذني من كل ما استعذت بك منه فيها بجاه سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. fekk la fi tey ci kër sëñ Saliou Fawzeyni ngeen àndandoo yéen ñëpp rek ngir jëfee ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha ni ngeen koy defee saa su ndigal tàbbee liggéey bi tey fii ci kër sëñ Saliou naka ngeen ko nosee ba muy wéy. alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di sant sunu cant yi ñu jël ko jëm ci sëñ Mountakha bi nga xam daa yéene ñëpp jàmm bëgg liggéey bi jàmm bëgg am jàmm comme na ko maam ja defoon ba li nga xam ne alwara moo war a woote bi dal ko ci alwara ak zikrullah bëgg doomu aadama ñëpp delluwaat ci yàlla xam ne yàlla moom bind ñëpp te ñëpp ci moom lay dem loolu lépp ci la tënk xam ne ci gàll ci la ñëpp yàlla ci war a am kon bis bi ñu joxe liggéey ci lañ takku mboolem bay boo xamante ni yaa ngi sosoo ci kër Saliou di ko jëm si muy saalihaat yeeg F3S rek yëpp ak di jaabaari xel ko ñëpp dajaloo nañ def lu mel saare fédération ngir kër gi moo lay teel diggante démb ci liggéey bi accès rek amul moom dara di def ci moom même accès rek ci lañu waxtaan démb ci ngoon tënk la ñuy def ba man ca taxaw xéwal yi ngi seen loolu mooy suñu tàmbali ci bis bi bu dee ci wàllu dongay tërbi yi ak ñoom mooy fédération ma lay wax it léegi kuréel boobu nga dégg lépp sélection la ànd nañ bis bi ci ni ko sëñ bi bëggee woon muy jamaha boole jëm yi ak benn ak bam doon di xàccandoo di dóorandoo loolu moom ñu ngi sant bu baax a baax a baax ma ji di ñëwit dañ ko fas yéene wéyalaat xam naa li ngay tëj ay soññ rek jëmale ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo daje tey fii kër sëñ Saliou. waaw ajuma bi dañ ko fas yéene dundale comme nii ndax murid moom du wàcc buñ ko doon ba suba yéen sëñ bi ni waat suba fii ba màggal Touba saa su noonu bis dañ fas yéene bis set ñu fexe ba taxaw lu mel nii ndax sëñ Touba yoon lépp dañuy daw jëm ci moom rek kon ñu ngi soññi murid yëpp xam ne daal am murid moom lay yikkee mooy toujours na yóotu ndigal jant bu fekk bu nekk daal saa su gisee ni liggéey sëñ Touba rek moom na xam ne bisam boobu moom tawfiix la yoo xam ci ni mën a def àddina mën a def àllaaxira kon ñu ngi soññi bis yëpp di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu tëgal ba yéeneem ak mébétam lépp ci ñu ànd ak moom ci ñaanal sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou suñu moom guddi aw fan ak yooyu kii di ñaan ànd bi nga ànd moom suñu boole it mooy yàlla nañu ko téyel boppam ndax lépp mooy moom ku gis bis bii ni mu demee xam ne ndimbalul sëriñ bi la ndax la ñu sëñ Béthio daan wax naan ndigal du xat du bette loolee moo feeñaat tey fii ndax ku ne xam ne ne bis bi jàppuñu ko ci bis bu dellu si waaye ku gis li ñu fi def tey xam ne sëriñ bee ko fi def waaye du ñun ndax koo xam ne ni boo tëddee moo la tëral boo jugee di dox moo la doxloo kon la nekk say poos moo ko moom kon tey koppar yi ñu am nañu ko jël jëfal ko sëriñ bi te xam ne bisub tey bi bu dellu see am na lu ëpp solo lu ñu war a defaat muy war nañoo dajale mboolem fondation yi sëriñ bi dogal ñu bootu ci kër sëriñ Saliou yëpp ci fii ci biir kër gi maanaam képp kuy wuyoo sëriñ bi àjjuma jii di ñëw fii lañ lay dajale. barke borom Touba kon mbokk yi jërë ngeen jëf nin ko ànde woon ak yéen ci suba ak léegi fukki waxtu jotee ci suba gi ci njàngum xasaayid mi di kuréel yi ci ay bërëb yu fasanti ko noonu ngeen ko gisee dem nañ ci bâche bi nekk buntu kër Serigne Fallou ci biir fi nga xam ne moo di résidence Khadim Rasoul kuréel yaa ngi fi waaye rajaskat yi ñu ngi fi biir kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké ñi nga xam ne ñooy waa kër Serigne Amsatou ak mboolem kuréel yéen leen booleel ñoo nga fa dugg nañ kër Serigne Saliou foofa itam ndongoy Serigne Saliou yi ànd ak waa fondation Soppe Serigne Saliou ñoo nga fa waaye fi nga xam ne moo di biir jumaa yi itam jànkatu alxuraan yi ñoo fa féete kon mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne ni ko Serigne bi bëggee woon daal jàpp nañu ne kon mën nañu ne murit yi ñëw nañu waaye jëfe nañ ko itam nu kawe njortu ci suba gi gannaaw julleek ajjuma gi nag xam naa li des ci suñ diggante ak julli ajjuma ay simili yu néew la dañuy taxaw julli xewlu daal di gont ba 18h ngoon gi nag dinañ ànd ak yéen ci yeneen bërëb yu fasantikoo lu ci mel ni Daaru Xuddoos lu ci mel ni mbaarum Daaru Xuddoos ak yeneen bërëb yoo xam ne ni daal ndigal li ñu ngi koy wéyal waaye dinañ xamal itam ne mbooleem
penc moo xam ne nii dafa nekk fii ci Touba noonu la ñuy dundalee ndigal li ci jàkka yi ak jumaa yi waaye biti Touba itam fu mel ni Dakar ca Masalikul Jinaan bitim réew itam noonu la ko mbokki taalibe yi di dundalee ngir tàbbi ci ndigal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci fàttali nekk ajjumaay Touba bu njëkk bi tey ñu tàmbalee ko zikrullah jàng alxuraan ak xasaayid waaye dundal ajjuma gi suñu paree nag door ko wéyal di ko ci fasal rek Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi fiy jëwriñu Xaadim Rasul mu yàgg fi loolu te wér